asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu info réew mi point com mbokk yi mu mel ni ñu ngi waat fii ci Kaolack Medina Baye ci àll bi ba léegi egg fekk si waat fi jëmm ju baax gi lee muy Cheikh Bachir Niass Cheikh Bachir Niass ginnaaw bu ñu sante mbooleeg téléspectateur yëpp Cheikh Bachir Niass ñoo ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mouhamed Lamine Muntaxa maa ngi lay nuyu di la nuyu ñi nga ànd ak yëpp jóge ko Dakar ba fii pour wane xam-xam jëriñ àdduna bi yëpp ci xam-xam loolu dëgg-dëgg lu baax la ñu ngi leen ci gërëm di leen sant bu baax di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Cheikh Bachir Niass mu mel ni tey ñu ngi jàkkaarloo garab gii nga xam ni bëri dëkk waaye ñu bëri xam ci xewul daal lañ ko xam rek garab gi moom mooy ban garab ak lan moo ko tax a jóg. waaw wax nga garab gu am solo muy déem lii mooy déem nag suñ ko waxee xel yëpp dana dem ci garab gu yàgg waaye garab gu baax garab gu bari jëriñ ndax soo xoolee li nga xam ne mooy déem soo ko déchiffré daf lay jox 54 ndax deel bi 4 la yaa bi 10 la mim bi 40 la muy 54 soo ci tegaate yeneen 54 mooy nekk 108 mu dëppook tur yàlla bi ñu wax xaqu tur yàlla la moo tax mag ñi dañ naan faral di wax ne déem yàlla daf ko jox genn wàll kàttanam li yàlla daf ko dénk moom déem mii lu am solo la ci wàll ki nga xam ne dafa bëgg mbiram ubbeeku ndax li nga xam ne mooy ren bi soo yàlla dimbalee ba nga am ko nga boole ko li nga xam ne mooy renu soto aljana boo xam ne dafa sax ci armeer nga liggéey ko boole ko ay alquran yi muy ànd ak su neexee suñu borom subhanahu wa taala yàlla mën na laa dimbale ba nga xam ne soo ko sangoo da nga ubbeeku baraw say maas waaye li nga xam ne it mooy xob yi tey soo jëlee lu mel ni et nga dóor ko ci mu wadd nga for ko wala su dee mënu amoo yet nga di ko sàkk par lii di ko jël par say benn loxo di ko sàkk nii ba mu bëri nga téye ko ci sa loxo nii nga sànni ko mu jëm sa gannaaw soo ko sànni mu jëm sa gannaaw ngay ko for waaye nag xob woo gis mu dëpp bàyyil bu ko for xob woo gis mu tàndu jëlal ko nga for ko soo ko foree nag su dee matagul nga def ko noonu ba mat 108 mu dëppook tur yàlla ba mu ma wax la su ko defee da nga koy dëbb ba mu nekk sunguf nga kaase ko li nga xam ne mooy yenn ci alxuraan liñ koy booleeg di ko kaase su neexee suñu borom subhanahu wa taala su matee ñu liggéey ko ba mat boromam saa yu ko sangooyee boole ko suufu réew ba mu nekk moo xam Sénégal nga ne moo xam fa ma di nekk nga jël suufu réew ba boole ko su neexee suñu borom yàlla dana la yëkkati sa wërsëg dana ubbeeku ca réew moom nga nekk dégg nga alal dana la fa yomb te lépp lu ñu fay toppatoo moo xam am doole la lu gaaw la ci ubbee nit moom xob yi am na lu mu mën a jëriñ ren yi am na lu mu mën a jëriñ te nee naa it li nga xam ne mooy bant yi mag ñi daanañ ko jël di ko sukkandikoo di ko doxee waaye di ko jël ren yi di ko def li nga xam ne mooy seen biir kër yi ndax su nekkee sa biir kër yàlla dafay def kër gi dafay naat te puis maanaam wërsëg dana fa ñëw dana fa bëri kër gi dana am déggoo te it macha allah su dee da nga koy tabax yàlla dana def mu àgg su neexee yàlla moom da ngay jël ren yi am na yu ñu koy boole ci ay yenn ci aaya yi ak tur yàlla yi su ko defee boole ko moom daal di ko suul ci ñeenti koñ yi kër kon daal lii baax na trop pour kër wàll dégg nga avancement pour sa kër jàmm pour sa kër ubbeekaay pour sa kër wërsëg pour sa kër waaye ubbeekaay pour sa bopp dégg nga wërsëg pour sa bopp yëkkati ko pour sa bopp waaye lépp luy teraanga lu ne rek moom dem gii nii mën na ko suñ ko jaaree fañ ko war a jaaree liggéeyee ko nañ ko war a liggéey incha allahu taala. Cheikh Bachir kon mu mel ni rek ni ñu ngi waat fii ci beneen garab goo xam ne yegg si nañ tiim ko muy garab goo xam ne xëy na ci yoon dañ ko romb waaye itam xamuñu njëriñam garab gi ñu tiim jàkkaarloo ban garab la.
waaw garab gi mooy ngeeraan ngeer nag ku ne xam na ne lu bari la lu nit faral di gis la ci àll ak ci yoon yi njëriñam nag macha allahu bëri na torop ci baatin ndax ngeer li nga xam ne moo gën a sonal nit ñi mooy mbiram cat ak yaakaar yu tas làmmiñ yu leen sonal da ngay gis ñoo xam ne dañuy dugg ci dara ba suñu kanam ñu ne man de lépp lu ma dugg lu ne rek ba yaakaar rek sama yaakaar daf ciy faral di tas su ma duggee su ma amee yaakaar rek moom dafay tas cat sonal leen loon seen mbir xaw a dëgër kooku soo ñëwee ci li nga xam ne nii mooy ngeer nga dagg li nga xam ne mooy ren bi waaye nag da nga koy dagg ci heure boo xam ne ni du gis jant maanaam guddi gi lay doon wala fajar gi suba teel balaa jant bi di génn nga dagg li nga xam ne mooy ren bi soo ko daggee nga yóbbu ko sa kër ren bi daal du gis jant du mos a gis jant su ko defee nga am alquran yoo ko boolek ay aaye ak ay tur yàlla yoo ko boolek incha allahu daal di ko defal ba mat boroom daal di ko sangoo dañuy faral di wax ne ku ko sangoo ku ne képp koo xam ne nii mënta gis fiyam li nga xam ne nii mooy gannaaw doxam gii mënta fexe ba gisal ko boppam te dugut ci seetu kooku mënulaa lor képp ku mënta def loolu mënulaa lor dugut ci làmmiñam dugut ci loxoom dugut ci daraam te et puis képp koo xam def nga ko incha allahu taala yaakaar goo am yàlla dana ko dëgëral te it mbiram cat dootu la mënal dara waaye nag dafay fekk ñu uteeku ni ma la wax nii maanaam ren yi du gis jant da nga koy ut ci guddi gannaaw ba li nga xam ne nii mooy jant bi duggee nga ut ko wala suba teel avant jant bi di génn nga mën ko wut wala sax fajar nga ut ko incha allahu taala mu ànd ak yi muy ànd ak su ko defee borom sangoo ko su ko sangoo rek su neexee yàlla incha allahu li nga xam ne ni moom laa ci wax mbiram cat ak làmmiñ yaakaar yuy tas sa mbir dëgër lépp loo xam ne nii doomu aadama dafa koy jànkuwanteeg ci ay jafe-jafe rek dafa koy dindi moom ngeer mi. d'accord Cheikh Bachir Niass bëggoon xam tamit dañuy dégg ci ngeer dafa mel ni dañu ne ki garab yi moo njëkk ci garab yi ndax loolu lu wér la. waaw ngeer garab gu yàgg la garab gu am njëriñ la ndax fu mu toll nii tey sooy dem nii comme ni ma taxawee nii njëriñam may dem ngeer gu ma gis sama côté ndeyjoor ma jël sama côté càmmooñ ma jël di def noonu ba mat juróom-ñaari ngeer nga boole lépp nag ñëw boole di def ci li nga xam ne mooy xorom ak suukar boole ci li nga xam ni mooy gerte kemb gi am na alxuraan ju mi ànd ak ñu boole ko moom daal di ko suul sa biir kër goo ko def boromam su dee beñ la am dana am ñaar dana ubbeeku ba yàlla dana ko may beneen ak beneen mag ñi dañ koy faral di def ci kër yi ndax gis nga la Mahamad lay mun taxaa lépp loo gis mu sut-sutloo dañ koo jàll loolu la mbir di wax dara du neen lépp loo dugg ak loxoy neen rek génn ci loxoy neen kooku moom ci lépp la rek. d'accord waaw kon daal Cheikh Bachir Niass moom li ki bari kon bu koy gëstu ci wàllu demee ci wàllu garab yi kon tey ci àll bi nekk na àll goo xam ni lu la frappé mu mel ni kon fii nga koy wutsee. waaw xam nga ñun ay nit àll lañ daanaka suñ dëkkuwaay yi ñu dëkk soriwut ak àll te it bëri nañ ay mbir yoo xam ne ni ci àll bi lañ koy defee ndax mooy gën a wéet. et puis la nga gën a liggéey fa ngay gën a concentré woo pour mën a liggéey ñun daal fi la ñuy faral di liggéeyee fi la ñuy duggee suñu xaloo yi fi la ñuy defee suñu liggéey yi fi la ñuy it di faral di gën di nekk. waaw suñu newutu ci yeneen dëkk yi rek ñu ngi fii Kaolack di faral di ne ci àll bi lu bëri. alhamdulilah fi may daanale mooy tamit gis nañ ñi nga xam ni léeg-léeg dañuy dem ba daanaka socc sonal leen ñoo xam léeg-léeg socc bi di ànd ak sëqët dañ leen wax dem leen wuti ngeer ngeen baxal ko daal di koy naan ngeer tamit ba léegi tamit ci wàllu woowu loolu nga ci mën a indil tamit am na ñoo xamante ni dañ koy sàggane bu ñu leen ko waxee dañuy jàpp ni daal ñoom gisuñu loolu daal loolu dañ koo xeeb. waaw mbiru faj soo duggee ci mbiru faj ñu doon wax ci mbiru mystique ak mbiru li nga xam ne mooy gàllaaj waaye mbirum faj ba tey moom dañ koy faral di fajee li nga xam ne mooy soj sooy da ngay sëqat su métti ba sa dënn bi jàpp la soo ko jëlee mën nga koo xooj di ko naan wala ngay baaxal ko ba tey di ko naan loolu it am na jëriñ torop yàlla dana la saafara li nga xam ne mooy sa soñ mi
loolu mbiram faj la suñ ci duggoon dafay bëri torop waaye ba tey it njëriñam ni muy fajee waaye noonu lay defee it ci nit ki ci baatin incha allah. tabarkalla macha allah jërëjëf Cheikh Bachir Niass ginnaaw ba ñu la santé bu baax a baax ci diwaanu àll bi mu mel ni garab yi bari na garab yi ñu war a développé mu mel ni tey fii la ñuy taxawandi muy garabu ngeer gi nga xam ni wax nga ko mu nekk loo xamante ni lu cosaan la bu yàgg-yàgg la te gis nañu tamit ni ñu koy faral di waxee tamit gis nañ càngaay yu bëri yoo xam ne day ànd ak moom rawatina cat kon daal moom daal fu mu fekk cat moom bu ci àndee moom ci tabarkalla ki ko amoon moom bu ko neexee daal mu tëdd nelaw. waaw moom cat moom mbiru cat daal ni ma la waxee nii ngeer amu ci morom ndax toog naa ak gannaaw ba ma demee gëstu ji li ma gëstu ji ba ñëw toog naa ak juróom-ñaari xalifa yoo xam ne ay xalifa généraux la ñuy waxtaan man ak ñoom ba tudd mbiram li nga xam ne ni mooy ngeer waaye li say njëriñam li ciy njëriñ dëgg-dëgg nit sax mënu ko wax ba jeexal ko ci ndax doomu aadama nit ki liy cat su dañee ci moom rek yaakaar naa da nga jug mën a dox nag te it fa nga jëm da nga fa mën a àgg waaye lii cat su nekkee ci yow ak li ko nuru su nekkee ci yow yaakaar naa ne da ngay mujj sax lafañ doo mën a dem fenn say dara du mën a dem waaw. Cheikh Bachir fi may daaneel tamit baax na ñu fàttali ko muy àll bi nga xam ni boo ko xoolee àll cosaan la fii ci Kaolack Medina Baye ndax gënuñu mën a gën a dooleelaat lu demee ni wàllu gisoon nañ ci ay émission yu weesu ki wàllu selaan gi ki wàllu siddéem bi nga xam ne jógee nañ ci tey suñu émission tey beeg ngeer gi est-ce que gënuñu gën a sensibiliser xoolaat àll bi gën a defaraat àll bi ba lii nga xam ne ëllëg sëtaat yi mën nañu ñëw fekkaat ko tamit di ci dox ndax buñ ko bàyyee nii duñu ñëw gor lépp ba dootuñu ko gis. waaw loolu de moom xam naa ne ñu demee ni ñi yàlla may kattanal nguur ñoom ñoo ciy gën a mën a taxaw garab dafa am solo li mu amee solo ci am réew jànguma mbiru ñi nga xam ne ñooy xam affaire jaww jëg yooyu waaye dégg naa sax ñu ne mbiram taw ak yooyu sax garab gi daf koy dañuy faral di ko xëcceeg yu demee noonu ak njëriñal yeneen yu bëri yu mu am loo xam nit mën na koo jëriñoo moo tax di ko dagg di ko éliminer carrément loolu moom dafa ëpp loolu moom nit sax waru koo xalaat loolu moom ñi ki xam ne ñoo ci war a taxaw war nañ cee taxaw bu baax Mouhamed Lamine. jërëjëf Cheikh Bachir Niass jërë ngeen jëf téléspectateur bu internet bu info réew mi point com mbokk yi jotaay bi fii ci àll Medina Baye fekk si waat yëmu ju baax gi leen di Cheikh Bachir Niass tabarkal ñu di ko santaat bu baax a baax di ko jox rek mu tàggatoo téléspectateur bu internet bu info réew mi point com Cheikh Bachir looy tàggatoo. kana dellu sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di baalu ak képp koo xam ne ni yaa ngi ñuy seetaan ak foo mën a ne di ñaan yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysir defal ñu najaax defal ñu salaam waaye yàlla jubal ñu teg ñu si yooni siraatal mustaqima yàlla bu yàlla dara am suñu xol cër lu dul yàlla yaa rabbi ñaan yàlla incha allahu taala bépp soxla boo xam ne nit am na ko yaakaaroo ci ku dul yàlla yàlla na ko sama borom faj bi jaay sayyidil wujud wa alami shuhud sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi Cheikh Bachir Niass la woon di ko ñaanalal allahu bur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal tawfiq ak taysir ak najaax defal ko sax daare ni defal ko salaam ci barke yonent bi mu yàgg lool di jëflante ak askan wi waaye yàgg lool ci kanamu njaboot gi moom la ñu fekk si waatoon fii ci diwaanu Medina Baye ci àll bi mbokk yi gis ngeen ko tabarkàlla ci Kaolack Medina Baye ñu di ko santaat bu baax a baax mbokk yi di nuyuwaat mboolem équipe technique bu info réew mi point com caméra éclairage réalisation montage Serigne Babacar Ndiaye Soda ak mboolem équipe technique bu info réew mi point com yëpp ñu ngi leen nuyuwaat di leen sant numéro Cheikh Bachir mbokk yi mu ngi noonu rek affiché ci écran bi yéen ñu ko yittewoo 77 la 483 42 35 77 483 42 35 mbokk yi ci wàllu présentation bi fii ci àll Medina Baye seen mbokku taalibi Mouhamadou Lamine Muntaxa yàlla muy borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom doole ñu defal jàmm assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.